sëriñ bi lu ma defal kenn musuma ko defaral depuis bi ma ne starté béy benn tey ak ma nekkee président benn tey président Wade moo yónnee fi délégation ma ko sant bu baax so ma ñëwee si egsi si kër gi gaa ne ma président Wade mu ne dafa bëgg a wax ak yow so mu ne ma waaye yow sax loo def foofu Kanilai yaa ngi si béy rek ma ne ko waaw mu ne ma naka la tool ren ma ne ko te baax na de waaye maa ngi si jaaxale tamit mu ne ma waaye am na ñi ma wax ne da nga am problème yi góob maalo góob ceeb xaw ma lan ma ne ko waaw mu ne ma loolu mun nañ ko régler ma ne ko mag ji ma ne ko lii nekkul loo xam ne dañ ko régler ma ne ko wax régler ko de mu ne ma xanaa ñaata nit nga soxla ma ne ko li ma soxla ma ne ko loolu bëri na ma ne ko parce que am na nit ñoo ne 5000 liggéey nañ si tool yi waaye dafa mel ni kenn liggéey fa mu ne ma loolu ñun luñ mun nañ ko régler bugga nga dimbal ma ne ko waaw bugga naa dimbal kay mu ne ma waaw dina la call si kanam après 1 hour mu koolaat ma mu ne ma nga ne ñaata nit nga soxla ma ne ko de li ma soxla dafa bëri waaye nag su fekkee fu ñu ñëw fii fu ñu nekk mooy nekk problème bi ma ne ko waaye mu ne ma xam naa mën nañ la yéene 100 camion ma ne ko waaw loolu mu ngeen ko def de waaye nag problème bi mooy fan la ñoo dëkk parce que du ma bëgg a tamit ñu ñëw nekk si situation boo xam ne baaxut mu ne ma wax naa sëriñ bi de waaye sëriñ bi mu ne mun naa la yéene murit yi ñoom suñ ñëwee liggéey ko daal dina jeex ma ne ko sëriñ bi mu ne ma waaw ma ne ko wan sëriñ mu ne ma sëriñ Tuuba ma ne ko da nga wax sëriñ Tuuba mu ne ma waaw ma ne ko sëriñ Tuuba mu ne daf maa dimbale mu ne ma waaw ma ne ko kontaan naa trop mu ne ma léegi ñu yónnee murid yi nekk mu ne ma non ni nga ko bëggee rek noonu lañ ko defee mun nañoo yónnee murid yëpp yi nekk Sénégal ak yi nekk Gambie ma ne ko déedéet ma ne ko loolu antaluma ko so léegi li ñoo def nañ ko commencé murid yi nekk Gambie su fekkee ne ñoom dem nañ ba affaire yi tex leen ñu xalaat naka la ñoo yokkee mu ne ma waa kon soxla ñi jógee Sénégal ma ne ko déedéet nañ commencé ñu nekk Gambie su fekkee ne loolu doyut den ñu seet ñeneen ñi jógee Sénégal ñu ñëw mu ne ma kon dinaa koolaat après 1 hour mu koolaat ma mu ne ma sëriñ bi mu ne daal murit yi ñoom jox na ndigal te na la óor ne li nga joyte ne sa mbéy mi na des ci àll bi bu neexee yàlla dara du fa des ma ne ko alhamdulilah waaye benn tey mo yel daal parce que man xam naa tool yi ma amee te affaire yëpp a ngi ñorandoo